asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw lii ngay gis ci suufu vidéo yi mu ciy feeñ léegi-léegi yaa ngi dugg ci ay vidéo léegi-léegi di ko ci gis muy merci bii tam ànd ak symbole dollar bi bii nii voilà ci moom la ñuy ñëw expliquer la lan la. expliquer la tam bu dee yow da nga ko bëgg activer sa vidéo say vidéo di ko am nan nga koy activer ak tamit yan façon chaîne ñoo ko mën a am ak lan moo si aju voilà loolu mooy vidéo tey bi YouTube nag fonctionnalité bu bees la boo xam ne YouTube da ko yokku temps yi ci li nga xamante ni moom mooy chaîne YouTube yi monétiser voilà pour nga activer ko nag nga bàyyi xel il faut sa chaîne monétiser parce que lii dafa am relation directe ak monétisation YouTube voilà chaîne boo gis mu am ko rek monétiser na voilà mën nga ko bañ a gis ci chaîne nag fekk chaîne ba tam monétiser waaye chaîne boo ko gis moom c'est sûr monétiser na ba activer ko am na ñoo xam nag monétiser nañ mais activer wuñ ko voilà loolu nag la ñuy wane pour ku ko bëgg activer comme du la coûter dara nag nga activer ko moo gën parce que on sait jamais nit mën na seetaan sa vidéo bi intéressé ko mu bëgg la wax merci bi ànd ak xaalis mu cliquer ko pour remercier la lii nag YouTube xam naa bu ngeen fàttali ko am na bouton bu bleu bu doon nekk ci suuf vidéo yi muy rejoindre YouTube defoon na ko ci pour nit ñi di abonné ci chaîne bi di am lu ñuy participer par weer loolu nag xam naa dese na efficace comme bu baax a baax suñu bëri léegi-léegi duñ ci abonné di participer chaque weer YouTube am na lu mu indi woon tam muy super chat super sticker nga xamante ni nit ñi bu ñuy commentaire ci sa live dañu am possibilité di participer ay émoticônes yoo xam ni dañuy fay soog ko mën a def ci commentaire yi waaw loolu ba léegi tam xëy na am na chaîne yu mu efficace ci gamer yu mag yi mais ba léegi dese na am efficacité ci suñu dëkk yi fii ci Sénégal YouTube nag indi na leneen loo xam ne jàpp nañ peut-être mooy gën a yombal nit ñi di participer muy merci bi merci bi moom moo tudd super thank la tudd super thank si loolu tudd muy lan muy un grand merci maanaam nit ki daal yaa ngi suivre chaîne am ba nga ko remerciement boobu nag bëggoo mu nekk wax rek pour da nga bëgg mu ànd ak dara mu ànd ak 1000 francs wala mu ànd ak 2500 wala 5000 wala 25000 yaa xam option bu la si neex nga def su ko defee ki nga xam ne envoyé nga ko moom dina am li nga xam ne moom la si am par exemple tey avant ñuy ñëw wan la nan nga koy activer sa chaîne tey su ma duggoon si Pape Mor Lo Galsen Tube bi may seetaan vidéo Pape Mor Lo Galsen Tube ma gis merci bi mu bëgg ko remercier fii laay cliquer ci merci su ma cliquer merci yi nga kii mooy ubbeeku fenêtre bi mooy ubbeeku lu mu ñu defal bindal na la turu chaîne bi nga def sa logo fii bindal la bi gën a montant bi gën a tuuti bi nga mën a remercier chaîne bi 1000 francs moo ngi nii su fekkee nag yow bëggoo dugal 1000 francs da nga bëgg envoyer 2500 nga bëgg waxee waa ji merci nga cliquer fii bu ko defee di nga dugal 2500 su fekkee da nga ne non man daal waa ji naa ko remercier ak 5000 nga cliquer fii soo cliquer fii di nga dugal na 5000 su fekkee ba léegi xeeb nga ko ne naa ko remercier ak 25000 nga cliquer fii 25000 gis nga def na fii 25000 léegi lan moo si topp nga cliquer fii acheter voilà nga acheter envoyer li nga mooy jeton bi ñu cliquer ko voilà boo ko cliquer di nga xaar benn fenêtre bu ndaw fenêtre paiement bi dina générer wu bu générer woo su fekkee sa compte Google am na carte boo ci enregistré woon carte bi dina feeñ fii voilà bu feeñee fii mu ne la carte bi information personnelle yi nekk ci carte bi muy lan muy date bi muy jeex ak code bi nga xam ne mooy code sécurité bi nekk ci ginnaaw par exemple tey bu doon carte bi day fay jeex par exemple décembre 2023 lan ngay def da ngay bind fii 12 date bi lii nag information yi mi ngi ci carte bi ñu def ko carte bi toujours dañ la defal weer ak année bi muy jeex léegi bu dee décembre la comme 12e mois 12 ngay bind 2023 bu doon décembre 2023 exemple la quoi la carte bi jeex 2023 lu mu jeexee 23 bi rek ngay def voilà muy 2023 décembre 2023 fii mu defal la code sécurité bi nekk ci ginnaaw carte bi te muy nekk 3 chiffres bu doon par exemple dafa nekk 157 nga def 157 exemple voilà boo defee 157 léegi tur bi moom am nga possibilité ñëw cliquer fii modifier bu dee boo jëndee pare bëggoo mu afficher Pape Mor Lo Galsen Tube wala sa chaîne bu nekkee par exemple tey alxaybu nga bëggoon mu afficher Dabakh léegi nga cliquer fii li nga tur bi nga bëgg mu afficher nga bind ko soo paree looy def nga cliquer fii acheter voilà après dina ko dagg ci sa compte verser ko ci monétisation wu ki nga xamante ni moom nga remercier montant bi nga dina la ko defal fii traduire ko fii nga dollar defal nañ ko 25000 yi 40,75 dollars deex na nii mooy super thanks bi ni nga koy utiliser pour remercier voilà peut-être après ñu ñëw def ko directement ci benn chaîne wane boo cliquer ni ngay fayee ba mu jàll yépp xëy na ñu ñëw def ko insha allah rabbi mais yow boo ko bëggee activer daal nga activer ko lañ lay wan tey wan la li muy jëriñ lim la mën a indil mooy nit ñi remercier la ak xaalis léegi nag chaîne bi muy Galsen Tube def na ko dañuy dem wan la nan nga koy activer sa chaîne bu dee amagu ko léegi ñu ñëw ñoo ngi ci chaîne sama xalaat TV bi lañ nekk sama xalaat TV bi activé wu ko léegi boo duggee ci sa chaîne
yaa ngi si YouTube Studio foo mënti jaar rek ba dugg YouTube Studio baax na boo nekkee YouTube Studio nga ñëw ci sa monétisation fii nga cliquer monétisation soo cliquer monétisation lan ngay def nga ñëw fii ñu def produit super fii ngay ñëw soo cliquer produit super nga ñëw fii ñu def super tank mi ngi nii super tank xam nga activé wul yaa ngi gis mi ngi super chat activé na super sticker activé na mooy yi ma la doon wax pour commentaire yi bii nag mooy super tank pour ñu remercier la directement envoyé la xaalis léegi nga ñëw nga activé ko voilà nga xaar mu chargé su di nga xam dafa chargé delluwaat ma cliqué waat ko parce que dafa war a chargé toog fa bleu voilà jàll na super tank yi sont désormais activés ba léegi activé nga li nga xam mooy remerciement yi ànd ak xaalis ci sa YouTube nga vérifier baax ba xam bleu na su fekk parce que lex ji nga bi ñu ko njëkkee cliqué ji nga dañoo génn mu rejeté ñu waat defaat gris te bu fekkee da nga bàyyi doon nga dem du activé wu voilà wala boog boo bëggee xam activé nga dem si suuf vidéo nga vérifier loolu la ñuy def dem xool vérifier na après wax la séddoo bi nan lay demee sa diggante ak AdSense voilà ñu cliqué vidéo bi lañ doon vidéo bi nag muy vidéo bu am solo entre parenthèse waaw professeur Ousmane Ndiaye doon si expliqué ci wàllum diabète waaw ñi nga xam ne ñëpp daal xam naa feebar boobu intéressé ñu bëgg ci am xam-xam pour mu bañ leen dal wala ñu am ku mu dal bëgg a partager moom information yi mën nañ ko seetaan am na solo trop partie première partie bi la après deuxième partie bi nañ ko dugal incha allah léegi bu ñu ñëwee suuf vidéo bi gis nga xam nga gisoo fi merci bi ànd ak dollar bi gisoo ko fi parce que activé guñ ko woon bi ñu ubbee vidéo bii léegi ñu actualiser vidéo bi xool ba xam dina feeñ wala du fi feeñ ñu cliquer fii def li nga xamante ne moom mooy actualiser voilà pour page bi chargé waat ñu chargé waatee ñu xool ba xam dina affiché wala du affiché voilà waaw ñu pause vidéo bi voilà gis nga léegi merci bi ñëw na te amu fi woon waaw gis nga mi ngi nii léegi ñëw na par exemple sama xalaat bi suñ ko bëggoon remercier fi nga koy cliquer dem remercier voilà kon nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy activer super tank muy un grand merci kon ñu leen di jox rendez-vous sax ñu wax leen nu séddoo bi nu muy demee voilà parce que tamit loolu am na ci solo léegi montant yi nga xamante ni par exemple dañ koy envoyé par exemple bu nit cliquer fii merci léegi mu décider envoyé la 1000 francs 1000 francs yi nit ki bu participer jox la ko xam nga AdSense la koy versé AdSense ñoom dañuy téye 30% yi jox la yow 70% yi loolu mooy lan ci concrètement mooy bu ñu la joxee 1000 francs AdSense dañuy téye 300 yi jox la 700 yi voilà noonu mooy ni nga xamante ni noonu la séddoo bi di fonctionner AdSense ñooy def liggéey bi yëpp nag yow boo activé rek jeex na ñoom ñooy encaissé ñooy dagg ñooy jël ñooy def lépp moo tax 30% yi la ñuy fayeeku seen ay gestion yi ñuy defee affaire yi léegi 70% yi nag yow yaa ko moom voilà kon ñu jaare foofu waaw si grand tank muy super tank bi muy un grand merci ñu leen di remercier ci suivre bi ngeen di suivre Galsen Tube di leen demander nag toujours vidéo yi tamit ngeen koy partager pour muy dem si ñeneen ñu gën a bëri pour ñëpp pour Sénégal yëpp mën a xam monétisation YouTube mën a am ay chaînes YouTube di ko mën a monétiser jërë ngeen jëf